أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله على كل حال نحمده سبحانه وتعالى على نعمة الإسلام ونصلي ونسلم على الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين أخوة الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدي برنامج كنز الحياة في تيسير تي في جئنا معكم في الحلقة الرابعة مع أخيكم في الله محمد سامي نزوركم ونشكركم على مشاهدتكم هذا البرنامج الديني وندعو لكم الله الثبات والسعادة في الدارين وأن يجعلنا ويجعلكم من عباده المخلصين ومن عباده المخلصين بقي جناب إلا قطوش جناب رب سبحانه وتعالى ديكونيان تبني تامبلي بسم الله الرحمن الرحيم مين يبني من أغلتي الحمد لله رب العالمين ni sante yalla subhanahu wa ta'ala ak lu meuna xew ci suñu dundu fi sarra'i wa dharra'i ñongi wa alhamdulillah rabbil alamin diko sante mom yalla subhanahu wa ta'ala ci xewal bi mu ñuy xewalele l'islam nek suñu diine diko sante mom yalla subhanahu wa ta'ala ci xewal bi mu ñuy xewalele sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ka nabiyyin wa rasul diko sante mom yalla subhanahu wa ta'ala bi inzalihi lana alquran ka kitabin ñoy yeb nak ñu ngi wax alhamdulillah rabbil alamin ñi julli tay selmal ci sopem ba di suñu soppe di tanefum di suñu tanef de muhammad sallallahu alayhi wa sallam doom abdullah ak amina rasul bi nga xamne بك يا الله سبحانه وتعالى يني نور الآفاق وظهر الحق وزهق الباطل صلى الله عليه وسلم يا نيغا خاني يانا سيتان سين اميسيون كنز الحياه في سين تلفزيون بي دي تايسير تي في ñu leen di wax jamm yalla ak yermandem ak barkem yalla nek ci yeen ñoo ngi leen di ziyara di leen sante te di leen balaq ñaan yalla ñaal bo leen jéggal ni jappé ci kaw ba ci suuf képp koo xam ne responsabilité nga am nga responsabilité ci télévision bi ñu ngi lay ñaanal yàlla subhanahu wa ta'ala li nga yor ci responsabilité yàlla na nekk sa yiw ci àdduna nekk sa yiw ci alaxira di leen wax ne dellusiwaat nañu ci seen ñeenteelu émission ci kanzul xayaat te ki leen koy defal di seen mbokk Mohamed Sène seen télévision bi di Taysir TV ginaaw cante yeeg ziyaare yeeg nuyu yi di ñaanal ñu ñëpp li ñuy ñaanal suñu bopp te mooy assaada fi daareen yàlla nañu yàlla boole ci ñu texe fii ci àdduna yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne ñooy texe fële ci alaxira inna wali zalika wal qadiru alayh tey dañuy bëgg a waxtaanee ci benn aaya boo xam ne borom subhanahu wa ta'ala moo ko waxoon ci suratul baqara ci aaya 155 ila 157 aaya 155 ba 157 allah azza wa jal yaqul walanabluwannakum bi shay'in min alxawfi waljuwi
ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلاة من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون ay bob lañu bëgg waxtane ngir na yalla subhanahu wa ta'ala daf ci junju batu ibtila te muy batu natu waye natu ci ay mbir yo xamne yalla subhanahu wa ta'ala wañi nako ba muy egg ci bi shay'in min al khawf wal ju' wa naqs min al amwal wal anfus wa thamarat momuy egg ci lu tolok juromi yef yo xam yalla subhanahu wa ta'ala wax na ne dana ko natto nit ñi waye li tax yalla subhanahu wa ta'ala di natu jam rawati na julit moy bëgg nat gëm gëmum fan la tollu ci yalla subhanahu wa ta'ala ngir bëgg natu nek bu mu nek jam fan la tollu ci digantem ak borom subhanahu wa ta'ala ndax nangunako ndax nangul na ne yalla subhanahu wa ta'ala mom moy bour motax yalla batu wala nablu wanakum wonene mom giñ na ne dana natu nit ñi te lolum mom rek mom moko saña wax ndax jalla jalaluhu wa 'azza kamaluhu ndax mom moy bour bur bu toll yalla subhanahu wa ta'ala mom nuko neex lay waxe mom nuko neex lay jëfé motax mu waxon ni suratul buruj ne fa'alun lima yurid mom moy def liko neex xeyna ay bi dinañ ci continuer ci ba mu jeex ñu dogo delu ci wat ci suñu ñettelu jota bi ñu don waxtaan ak yeen ci soñek muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya subhanahu wa ta'ala nena wala nabluwannakum danañ len natu bi shay'in ci dara min al khawf ci lu len di ragallo lu len di titlo wal ju'i dinañ len natto ci liñu tuddé khif wa naqs min al amwali dinañ len natto ci liñu tuddé wañéku ci khalis ndax leg nga yor 10000 lamu daan jeriñ ak 10000 actuellement lu muy jeriñ da ngay gis ni sax tolowul lool yep nak ci xet la nat yo xam yalla subhanahu wa ta'ala moko wacce won ngir xol ñun fa lañ tollu ci mom wal anfusi waye dina len natu ci jël ay sen sopp wala sen ay bakenu mbokk wala sen boss was samarati dina len natu ci jël sen ay meññef ya subhanahu wa ta'ala nek ne ñi may tek jurum yi wala ben ci jurum yi wa bashir na nga begal as-sabirina ñi nga xamne ñoy muñ bi len ben ci jurum yi dalé wala bi len jurum yi dalé fani passé ñoo ngi dégg ay nat yo xamne mo ngi amone ci ay jaamu yalla subhanahu wa ta'ala ay tutank yoy nak da fay war pour ñi nga xamne ñom la yalla subhanahu wa ta'ala deg denk ay cadeau ci dëkk bi ñi defal borom jabot yoy di len fatali ne yalla subhanahu wa ta'ala dafa bindon de ba pare la ta muy bind li ñi wax dund mom lay fatali ci suratul mulkina khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ndax ñom seen wax rek mo mëna defal fami julit ñoo nga xamne ñom la yalla ji subhanahu wa ta'ala jël seen ay tutank bokk na ci defal yi ñu xamal leen ne yalla subhanahu wa ta'ala lu mu dogalul ci nit du am donte leg leg dogal yalla subhanahu wa ta'ala day jaare ci loxoy nit leg leg yi ñu fatali leen ne yoonte bi sallallahu alayhi wasallam waxon ci ben hadith ni kep ko xam yalla subhanahu wa ta'ala daf la denk njabot gu ndaw ñu majeuragul lu xamagul dara yalla subhanahu wa ta'ala jël leen ak anam bu mu leen mëna jëlé
buñ la waxee ne sa njaboot googu ñoo ngi ci kafaalatu Ibrahim, ne maam Ibrahim moo leen di yar, loolu rek war naa doy dëfal wali sa leneen. Kon mushahiduna al akarim, akhbara taala annahu la budda an yabtali ibaduhu bil mihan. Nga déggee ci ne kon yàlla subhanahu wa taala teel naa jox avertissement ne jambi moom mënul dund ci àdduna lu dul yàlla subhanahu wa taala dana la teg ay nattu wala ay natt. Lan moo tax mu la koy teg? Mooy li yu bayyin as-sadiq min al-kazib wal jaazi' min as-sabir. Ngir yàlla ràññee loo nit ñi, ndax yàlla subhanahu wa taala dara lënt ko. Ngir mu ràññee loo nit ñi, kan mooy dëggu, kan mooy ki nangu dogal yàlla subhanahu wa taala, ak kan mooy ki nga xam ne mooy ki nanguwul dogal yàlla subhanahu wa taala ci li mu ko teg. Waaye ngir yàlla subhanahu wa taala mën a ràññetle nit ñi, mën a ràññetle kan mooy muñ ci li ko yàlla subhanahu wa taala teg, ak kan mooy saalit ci li nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala teg ko ci kaw jaamam boobu. Moom la doon fàttali ne alif lam ahasiba annaasu alif lam mim ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu aamanna wa hum la yuftanuun. Ndax nit ñi dañuy toog rek di wax ne gëm nañu yàlla subhanahu wa taala, kon gëm bi ñu gëm yàlla subhanahu wa taala, yàlla du ñu teg nattu, déedéet yàlla neen déedéet ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu aamanna. Ndax dañuy toog rek ne gëm nañu rek ba tax yàlla subhanahu wa taala du leen teg nattu, yàlla neen teg naa ñu leen ëpp alal, ëpp gëm-gëm, ëpp mën-mën ay nattu. Kon fala budda nattu yàlla subhanahu wa taala naturel la ci digganteem ak jaamam, ngir nag mu xam as-sadiq min al-kazib wal jaazi' min as-sabir. Wa hadhihi sunnatuhu subhanahu wa taala fi ibadihi. Lii mooy li nga xam ne moom la tëral, moom la dogal ci ay jaamam, ndax mooy seen buur, kon lu ko neex lay def. Ndax dañuy wax ne bég yaani nit ki jamono ju ne lu mu soxla rek mu am ko. Law istamarat li ahli al-iman wa lam yahsul ma'aha mihnatun la hasal al-ikhtilat. Ne jaamu yàlla subhanahu wa taala bi ko gëm, su yàlla subhanahu wa taala continué woon rek di ko defal xéewal ba mosalu ko ay mettit, mosalu ko ay njàqare, mosalu ko ay jaaxle, moom doomu aadama moom doomu aadama boobu kon dootul xàmmeeti li ko war ak li ko warul. Kon la xasal al ixtilaatu allazi huwa fasad. Kon jaxasoo dina am, jaxasoo bi nga xam ne nag moom li ko indi mooy yàqu jiko ak ci jëf. Ndax nit ki bu continuer di am li ko neex, li mu ñaan, lu mu ñaan yàlla mu gis yàlla subhanahu wa taala jox na ko ko, moom dafay yaakaar ne moom ci boppam day dem ba boppam bewloo ko, mu yaakaar ne moom mooy condition Allah subhanahu wa taala. Moo tax léeg-léeg nga ñaan yàlla yàlla téye loxam ne du la ko jox, ngir mu xool ya mu la daan jox ak yi mu la xañ ban position nga ci am. Wa xikmat la taqtadi tamyiza ahli alxayr min ahli alshar. Bokk na ci xarañteef yàlla subhanahu wa taala kon ci mu mën a ràññetle ba nit ñi xam ñi nga xam ne ñooy nit ñu baax ñi ak ñi nga xam ne ñooy safaan nit ñu baax ñi. Noonu nag loo ko yàlla subhanahu wa taala sax di defee yowmal qiyam ci suratu yaasin ne wamtaazul yowma ayuhal mujrimuun, day jékki-jékki rek ne yéen ñu bon ñi génne leen ci biir ñu baax ñi ba ñëpp xàmmee leen. Fakazalika kon nattu li yi la yàlla subhanahu wa taala di teg, yàlla subhanahu wa taala loolu lay viser ci yow pour xam yow yaay kan ci ay jaamam, wala ngir xamal nit ñi yow yaay kan ci ay jaamam. Ndax yàlla subhanahu wa taala alim wa xabir, yàlla dara nëbbu ko. Kon waxin la buñ lay wax ne ngir yàlla mën a ràññetle, waxin la, waaye dara réerul yàlla subhanahu wa taala ci ay doxalinu ay jaamam. Mushahidu hadhihi tilfaza taysir tv, ma ajmal al awdata ila allah. Mbokk yi nga xam ne yéen ay téléspectateur taysir tv, dara gënu rafet
nit ki jekki jekki ba xelam delu wat ci yalla subhanahu wa ta'ala donte amna metti mu fateliko yu bax bax wala yu neex neex yi nga xamne yalla subhanahu wa ta'ala defal nako ko waye ak lu mu am am metti mu fateliko ne yalla subhanahu wa ta'ala limu ko tek tek nako moromum nit te tek nako yit bu ko gëna metti su ko defé mu xamne lepp ci katan yalla la subhanahu wa ta'ala kon motax ñi wax ne ma a'zama raddul umuri wal aqdar kulluha lillah dara gënu reuy ci yalla subhanahu wa ta'ala nga am reconnaissance li la dal nga jiñ ko ko mom yalla subhanahu wa ta'ala ne ko du jaam du kenn kudul yow yalla subhanahu wa ta'ala lima dal yow la koy jiñ mu neex yow la lima dal mu naqari yow la yalla subhanahu wa ta'ala su ko defé lolu daf lay yobé nga soufel sa bop toroxlu nga xamné jaam nga seug ci kanamu ki nga xamné moy sa borom mom yalla subhanahu wa ta'ala ndax nangul bobu ngay nangul yalla subhanahu wa ta'ala soufel bobu ngay soufel sa bop subhanahu wa ta'ala moy limuy tek moy yalla subhanahu wa ta'ala daf fay yekati sa ay daraja moy muñ bobu nga muñ dello si yalla subhanahu wa ta'ala ne lepp mom la du kenn motaxone umar ibn al-khattab radiyallahu anhu mu waxone man dal yemuna ci mbiru julit ajaban li amri al-mu'min yemuna dal ci ay mbiru julit ñu ne ko ñu la yem mu ne julit dal ay mbiram lepp dal yiwula ñu ne ko ci nan mu ne bu amé naqar mu muñé ko yalla subhanahu wa ta'ala ci naqar bobu ko yalla subhanahu wa ta'ala tek ndax wa bashir as-sabirin mu muñ ndax yalla subhanahu wa ta'ala moko sant mu muñ lolu muñ bobu mu muñ ci nat bobu ko yalla subhanahu wa ta'ala tek mu nek yiw ci mom muñ bi sax da fay dem ba yobale xamné liko metti wala liko dal dal na jam ni mom té li gëna metti la yalla subhanahu wa ta'ala tek jambi lolu oyofal ko kon fa sabara kana khayran lahum bamu muñe rek mu nek yiw ci mom yalla subhanahu wa ta'ala walbatiku nak defal ko lu bax mu sante yalla subhanahu wa ta'ala ci lu bax lolu ko yalla subhanahu wa ta'ala tek sante bi mu ci santat yalla subhanahu wa ta'ala mu nekat yiw ci mom kon julli dal liko yalla subhanahu wa ta'ala tek muy metti li tax mu ci am tiyaba du jambat du tawat du lenen ludul muñ yalla subhanahu wa ta'ala wulbatil yu ñaawteef yu bax bax yalla jox la yu bax nga sante ci yalla mu gis ne ci limu la jox sante nga ko ci loolu lañ wax ashukru moy lo xamne jëf la mu xamne sante nga ko ci loolu tamit yalla subhanahu wa ta'ala bindal ci tiyaba motax bokk na ci yoyu ñu ne la kon salillahi al afiya moy na ngay ñaan yalla subhanahu wa ta'ala jamono ju ne di am fiix bay tala wax bay tala jëf ndax amna ko xamne talatul wax talatul jëf ndax fiixatul lool nak mom la la aya bi di jëk jangal ne wal nablu walakum bi shay'in min al khawf leg leg danay len natto ci lo xamne ay ragal la yo xamne dinañ ko tek ci yeen bokk ni ci ragal yoyu xamne nit ñami wu ko moy yi nga xamne mo xew ci jamono natu ay febar ki mo xam maradu sukar la muy febaru jabet la mo xam sultan la muy cancer mo xam corona la mo xam ñak la mo xam ak lu mëna xew dal nit ragal ñami wu ko lolu yalla subhanahu wa ta'ala woné won na jamono dina ñew dina len natto ben ci samay jurom yi way jurom yi rek la tuddu ci ay bi way amna yeneen yo xamne mo ngi ci natto jam yi limu ci bëgg nak moy li yamizallahu al-khabisa min at-tayyib aw li yamizu as-sadiqa min al-kazib wal jazi'a min as-sabiq ngir mu mën ci xamé ñi ko nangul ak ñi nga xamne ñoko nangul mbokk tayseer tv ñu ngi leen di ñaan yalla ñu yalla boole ci nga xamne ñom ñokoy nangul ay natto ñu ngi leen di ñaan
ñaanal yalla ni yalla boole ci ñinga xamni ñoo am reconnaissance ci ay tiyabam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin dila ñaanal di ñaanal suñu bop rawati na ki nekk ci borom kër gi ci bop kër gi ak kep ko xamni ya ngi liggéey ci Taysir TV ñu ngi leen di ñaanal at taysira fi kulli amrin asir ñi nga xamni tamit ñokoy setan ñu ngi leen di ñaanal at taysira fi kulli amrin asir وأن يجعلنا الله من الصابرين الشاكرين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى مرة أخرى